fàttali ci njëriñ yooyu ñu doon wax ci wàllu ataaya mais lu bari njëriñ la waaye nag am na it nag ay jafe-jafe yoo xam ne da koy indi su fekkee ni ko nit ki jëfandikoo daa dëppoo ak wér-gu-yaram loolu ay mbir la bokk na ci yi muy wax nii lu mel ni animé kon su fekkee nit ki daa lekk rek naan ko lekk direct rek naan ko loolu mën na ko yóbbee animé ndax dina tax ba fer boobu ni ko yaramam waroon a jëlee loolu dootu ko man da koy gàllankoor moom ataaya jooju ci loolu mu lekk te loolu su yàggee rek mën na koy indil animé te loolu sax gis nañ ko ci ñi naan ko te ataaya dëgg-dëgg dañuy gis daanaka dañuy jeex seen lekk yi du bari te loolu li koy def mooy animé boobu moo tax tëb rek lekk naan lekk ba suur lekk rek naan ataaya loolu dañ koy bañ même ni ñuy bañee naan ko ci xiif sa biir dara nekk ci nga dem di ko naan noonu la ñuy bañee nga lekk rek ba suur rek teg ko ci léegi nga toog ay waxtu door koy naan kon lekk ko rek naan mën na gàllankoor lekk gi ni mu waroon a li ci sa yaram waroon a soxla surtout fer boobu dootu ko mën a jël te loolu su ko jëlatu rek animé mën naam kon loolu bokk na ci yi nga xam ne ay gàllankoor la yoo xam ne ataaya dina ko def ci niñ koy naanee ba tey moytu it naan ci lu bare surtout nag lekk gu la wala nga lekk ba noppi rek def loolu dañ koy moytu ndax gis nga loolu niñ ko bëggee ñun niñ ko bari lee dañu naan rek ba ca tegu it mooy ulcère loolu bu fekkee léegi nit ki day def su lekkee rek ci saasi mu gaaw naan loolu da koy moytu ndax mën na ko yóbbee mel noonu surtout ba ci seere ndax su boobaa léegi nit ki su lekkee biiram mbax moom dafa am yu muy génne bay tax di ko sécréter ci lekk gi muy tax muy gaaw a rees loolu su fekkee nit ki day lekk ba suur rek naan ataaya bi ci saasi loolu dootu mën a jaar yoon ba tax na su loolu amul nag jafe-jafe lekk mu rees yooyu mën na koy am dolli ci it li nga xam ne mooy gastrique acide boobu nga xam ne léegi day bari ci biiram loolu mën na tax ulcère boobu ñu doon wax moo jur ko ñu bare ngi nii di am ulcère boobu acide bu bari boobu nekk seen biir te li koy gën a jur mooy jafe ci ni ñuy lekkee yu dëppoo la wér-gu-yaram loolu mën na leen koy yóbbee ba ci wàllu xolit loolu naan ataaya ci bu tegul yoon loolu mën na koy indi kon naan ataaya bu bari dañ koy bañ ndax su baree rek day am jafe-jafe ci wàllu xol am jafe-jafe ci wàllu seere am jafe-jafe it ci wàllu lekk mu rees boobu décision lekk mu rees kon yooyu mën naa tax kon nit ki bu benn bu lekk rek teg ko ci wala boog muy ko naan lu ëpp su ko naanee lu ëpp loolu it mën na koy ba ci jafe-jafe boobu lekk mu rees moom it kon su fekkee kooku loolu day jànkuwante moom kooku na ko moytu waaw surtout nag mu lekk rek teg ko ci su boobaa loolu mën na koy jural loolu ndax la mu ci doon jublu ndax loolu day bokk ci li may def mooy gaaw a rees a lekk waaye nekkul ne da ngay lekk rek teg ko ci saasi loolu kon su lekkee na bàyyi ba nga xam ne mën na waxtu lu mu néew mu door koy jëfandikoo ndax su ko deful mën na koy indil jafe-jafe ci wàllu lekk mu rees noonu ba tey it ci biir wàllu biir estomac boobu moom it dañuy moytuloo nit ki di ko jëfandikoo suba teel maanaam lekkul dara léegi di ko naan surtout nag mu di ci naan lu xaw a ndax loolu ba tey su ko defee li ma waxoon noonu biir boobu acide boobu muy génnee ngir muy def lekk mu rees su boobaa loolu dootu ko man te loolu su ko defee rek mën na koy indil acide yooyu di génn di def ay lakk-lakk biir bi tàng noonu wala sax mu am ay ulcère kon yooyu it dañ ko koy moytuloo ci mu di ci naan lu ëpp moom ataaya wala mu di ko naanee noonu naan ko te lekkul dara ba ci jigéen wérul man tam dañ ko koy moytuloo mu di jëfandikoo ataaya su fekkee mu ngi nekk jigéen wérul ndax loolu it surtout mu di ko naan lu bari loolu su boobaa mën na koy indil
malformation yi nga xam ne day am ci wàllu doom jooju wala mu yàq yenn cëram yu bari yoo xam ne xëy na dina juddu te ni mu waroon a mel wala ni mu waroon toll du ko toll loolu it da koy def bokk na ci ba ñi nga xam ne dañu bëgg ak cawarte bañ ci ëppalit ndax ëppal ci wàllu naan googu loolu day tax caféine boobu nga xam ne da ciy nekk moom it mën na indil nit ki affaire tayal mooy sonn wala bopp yooyu di ubba ba ci sax muy xel muy teey muy wàccu moo tax kon su fekkee nit ki bëgg na lu mel noonu moom it nay moytu naan ci lu ëpp wala mu lekk rek naan ko wala mu naan ko te fekk lekkut kon liñ bëgg ci ataaya bu koy naan surtout bu koy tàngal mu tàngal ko tàngal bu yem bañ koo baxal ba mu ñor kukk waaw ba ci tegu it mooy bañ koo naan te fekk lekkul xiif ba ci tegu it mu lekk rek bañ koy naan wala koo lekk rek teg ko ci saa si na xaaru waxtu door koy def ba ci tegu it mooy bañ cee naan lu ëpp kon gis nga lii yent yi yëpp su ko moytu daal di ko jëfandikoo nii ñu waxee yàlla mën naa tax njëriñ yi ñu ci doon wax yëpp mu daje moom su ko deful nag mën naa mujj yi mooy jafe-jafe yi ñu lim ni moo ko ciy fekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu